xéewal yi daf daa wala nga wax seen nga wute nga ak seen. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si nag maa dellu si waat ummi moo dellu si waat. waaw bu jeexee nag nga dimbali mu àggale ma ko ci rajo bi. waa kay incha allah. waa kay ummi dañoo waxal ne biddiwu samsu moom la ko yàlla dénk. waaw. bisam nag dëppoo ak dimanche. waaw. mu ne yow ci sa jëmmi bopp nag da ngay ñàkk lu baree bari da ngay toog lu baree bari te doo tee xaalis. waaw. bu yàlla paree ci sa njaboot yu góor yi ñooy gën a bari te itam dana la amal njariñ bu baax a baax. waaw. wàllu cat nag moom muslu ko ba noppi ndax bokk na ci li lay gàllankoor. waaw. góor guy lekk saalal waaye dana la wor kooku bu amagul séentu ko ci kanam dana lekk loo moom waaye dala cay wor. waaw. nga am ak moom ay wax waaye gis itam nag mbiri jafe-jafe waaye sun borom musal la ci. waaw. tukki taxaw ci yow incha allah muy génn dem ci ab dëkk dox fa soxla dellu siwaat. waaw. képp koy àndal itam day jekk saa nekk ab noon te doo ko def dara maanaam yow doo ko def dara mais day jekk saa téye boppam. waaw. loolu ci sa wàllu rab la ci sa wàllu rawaan da nga am rawaan boo xam ne da lay yàqal. waaw. surtout lu jëm ci nit ñi pexem jigéen mu magit dee ko moytu. waaw. xam naa njaboot gi bareegul lu kooku li ko saw xaraaratul misaaj ji dafa am benn tàngoor bu nekk ci yow tànk saafara woo ko rek loolu bu deñu dana gën a andi jafe-jafe ci yow. waaw. moo tax da ngay jàmbat bopp buy metti lu baree bari. waaw. am nga kóllëre ndénkaan du sànku fi yow maanaam nit ku wóor nga. yaram wi dafay sutaate ci teruteel weer su weer yu màggatee rek mu commencé di kiyaat di dellu siwaat ci ni meloon. ngay am max moomatul xal bi min jaatil xal bi maanaam max moomatul maal maanaam da nga am njàqareb alal ci sa xol léeg-léeg nga di ko xalaat xam naa da nga koo ñàkkoon. ñàkk a dëppoo itam day feeñ yow ci sa jëmmi bopp ak ki nga nekkal ñàkk a dëppoo benn mu nekk borom kër wala mu taxawaayu mbokk. ragal nañ ci yow wàllu rab itam mu yàqal la ndax méttitu biir dalay faral di gaar-gaare lu bari kooku sawda lay taxawee. ak riixu tabiya del bari looy def akulul xasal. noonu na sukkiyee ñu àggaleel ko ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax waaw kay del def rek li ñuy wax akalul xasal lem am na ci solo yow soxna si lem dee ko jëfandikoo salaamaaleykum. ci suuf. nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xanu bi ram Tuuba yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xanu bi sonu joxoon lanu yoroon dootu nu def lanu defoon xanaa yëgoon yaru nanu weddi laajal xarnu wi sonu joxoon lanu yoroon dootu nu def lanu defoon xanaa yëgoon yaru nanu weddi laajal xarnu wi yërëm lu nan torox lu nan jooy nanu ren saraxtu nan soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi ram Tuuba sarax nu naatal xarnu bi. acca tubaarkàlla dafa am benn jigéen comme niñ koy faral di waxee rek dana yàq lu bare dalay faral di yàqal lu bare lépp looy yuutu rek moo xam jot nga ci wala jotagoo ci yàqu-yàqu daf ci am bu baax a baax na nag dana baax waaye toujours yàqu-yàqu dafay jiitu mën nañ laa jëlaat ci suuf ci 88 628 19 05 88 628 81 08 lépp lu ñu la wax bindal ci sa téere wala bindal ci sa fooy boo doxalee ba àgg ca loola yàqu-yàqu yooyu da nga ko teg bët bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala ndax biddiw la dañaa la sa biddiw yow jigéen a lay yàqal wala sa biddiw góor a lay yàqal dafa am biddiw yoo xam ne jigéen ay ëpp yàqu-yàqu ca biddiw booba ba tey itam dafa am biddiw yoo xam ne góor ay ëpp yàqu-yàqu ca wàllu biddiw booba 88 628 19 05 suhrata saatul mazmuma la tafal fiha min al asyaai jamia utaarit saafir fiha waaktu fiha lil atfi والخبول وما أصبح والمحبة الخملات فيها شيئا ولا تستري ولا تسلي للشيء لا تسلي للشيء أزها الأعمال اعمل فيها للفرقة والبغضاء والعداوة والسبعها المشتر أو شهل اعمل فيها الفرقة والبغضاء والعداوة والسبعها المشتر أطلب فيها الحوائج من الملوك المريخ لا تعمل فيها شيئا 88 628 19 05 mbokk yi noonu la
biddiw yi taxawee ci bisu dimanche bi kon bisu altine laaluma ko waaye bisu dimanche rek ci laa nekk nii di waxtaan ak yéen 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 81 08 képp koo xam ne rek sa ceet dafa dagg nga dellu siwaat boo ko defee lëla ca lënt mu leeral la ko bu baax a baax a baax day am solo lool waaye kenn du la wax loo xam ne nekkut lépp lu ñu la wax rek boo ko gisul nii boo demee ba ci kanam da nga ko gis kon gis ko moo la ciy dimbale ndax nga mën cee wut ay saafara soo ko gisut tañ wax la ko it bala muy agsi nga teel cee wut ay saafara 88 628 19 05 Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal ci waxukaay bi. far nañu lam fun jubli dee si leen falan adduna yaa kanaawalan sëriñ bi jeesul xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fun jubli dee si leen falan adduna yaa kanaawalan sëriñ bi jeesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak xeer cheikh bun xamoon dellu day ñaari numéro nag am na boo xam ne 88 la 628 81 08 88 628 81 08 mbokki aaya boobu ñoo di woon yaa ayyuha alladina amanu isaa tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu ila axiril aaya aaya la boo xam ne lépp luy law lépp luy jëm kanam lépp luy daraja lépp luy tedd nga lépp loo xam ne rek nit ki mën na ko suturawoo ci àdduna bi aaya boobu mën na ko caa dimbale bu baax a baax bu fekkee da ngay jàng sa bëgg sam jàng law bu fekkente ne alwaafir dama am benn kilifa jàngalekat gu amoon xam-xam day wax mooy law alwaafir loolu la ko daan firee képp koo xam ne rek bëgg ngaa gis loo xam ne njariñ lay doon ci yow doonte gisagoo ko waaye ca kanam bu dee ci sa doom wala lu mën a doon aaya boobu laxasu na ci aaya boobu mooy aaya bi gën a guddi ci alxuraanu karim iza tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman moo gën a gudd ci alxuraanu karim waaye bu boobaa moom dis koy liggéey ci kawaru bëy ci kawaru gëléem am na ñu koy liggéey ci kawaru nag waaye kawaru gëléem nag moom lañ ci gën a taamu am na ñu koy defit ci kawaru nag wala kulli haal bu dee ci kawaru gëléem darajaak tedd ngaak alal ak am ak xeetu xam-xam ak xeetu société booy tàllal te bëgg société ba jëm kanam wala xeetu école yooyu samp ak yooyu te bëgg école yi toujours du fay ak yu mel noonu aaya boobu am na ci solo lool yaa lasina amanu isaa tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu wala yaktub katibun ila axiril aaya 88 628 19 05 mbokk yi foofu ngay jaar rek su ko defee ñu seetal la say mbir leeralal la ko ba mu leer soxna bi mën na fee jaar kilifa gi mën na fee jaar ci suuf am na ci kaw am na yaay suwaa lu la ci gën a neex rek ñu defal la ko mbokk yi am na benn aaya itam am na solo lool mooy antum tasruhoon am naa nu saarihoon boobu itam dañoo wax ne boo ko bindee adadu jaysun moom nga koy bind waaye bu fekkee ab commerçant nga mën nga di ko sangoo bu fekkente ne ab baykat nga mën nga di ko sangoo bu fekkee ab sàmmkat nga wala am nappkat nga moom itam mën nga di ko mën nga di ko sangoo bu dee jur la comme sàmm bi mën na di ci jox jur gi ñuy naan waaye mu di ci sangu boole ci bu soobee sunu borom dana ci am lu kawe njortam lu kawe njortul sàmm dana ko am mooy aaya bi antum tasruhunahu am nahnu saarihuun moom it adadu jaysun la ñu koy bind 88 628 19 05 mbokk yi am na ay ayaat yu am solo yoo xam ne des na ci ñaan waxuma la jàng barkeelu ci jàng am tuyaaba jàng am ci taxe àdduna ak alaxira waaye des ci barkeelu ci wàllu ñaan moom itam antum boobu ci la bokk antum tasruhunahu am nahnu saarihuun 88 628 19 05 xol ci xarnu bi te bul ma tàng xam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ko ñaan murid yi yëpp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal la ni jooy boo ñu fa bul leenu ne wooy boo amee pafton nga am ci xob yi wala ci reen bi wala ci xas mi reen bi boo ko wutee da nga koy fuy maanaam bant ba doo ko soxla bant xanaa nga denc ko ndax mën na galan waaye yow lañ ca fuyee moom nga soxla su ko defee boo ko boolee ak boo amee na tey bémbur moom naa ko nëbbee noonu secret bi bémbur
waaye mag ñi xam nañu ko borom xam-xam itam xam nañ lan mooy béemul su ko defee boo ko amee nga boole ko ak moom def ko sunguf bu la neexee def ko saafara waaye saafara si da di foo jëm doo ko mën a ŋàbbu mais mën nga koo def sunguf incha allahu mucc nga ci seytaane mucc nga ci rab mucc nga ci bëti guddi mucc nga ci lépp luy yàq rek mucc nga ci boo amee sungu soos mbokk yi tubaarkàlla béemul lay doon waaye da ngay wut xas mi maanaam boo demee ci pafton gi bantu pafton bi da nga koy xas wala nga gas reen bi nga fuyee ko boo ko fuyee ba mu des bantu kese bi denc ko baax na mën na téere xob bi itam baax na waaye da di xas mi moo gën wala reen bi nga xam ne da nga ko fuyee su yooyu yëpp amul nag xob bi baax na nga jël xob bi nga wal ko sunguf nga boole ko béemul boobu ñuy wax béemul boobu nag niñ koy utiliser woo kooku xam-xam la tubaarkàlla boo ko defee rek seytaane mucc nga ci rab mucc nga ci lépp loo xam ne dafay yàq doomu aadama